ngeen gis ni nag kon maanaam li lépp ci bay bi la ngir waajal bis alxuraanu karim bi nga xam ne moom la waa Jamaatul Xidma di waajal vendredi le 21 juillet 2017 waaw ñoo ngi nag ci bay bi ak bale beek seetal koñ bi ngir fi nga xam ne fi lañ war a amalee bis bi incha allahu rabbi yéen a ngay gis nii rakku Baay Saal na def yamu